asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jàngatu ndongalu xeebu cim réewam rawatina goxam bokki Sénégal rawatina bokki Touba doomi Sénégal di doomi Touba mooy nuyoo ko siyaar turam di ñàkk sago ci bëgg réewam santam di lu mu am na jàmm sax dakk talaw ci goxam borom tur woowu ak sant woowu moo amub laaj te laaj bi jëm ci goxam te goxam mooy Touba sama gox di seen gox bii di Touba am na barax léegi lu tax ñu bëri ci biir Touba seeni fit di rëf-rëfi lu tax jumtukaay yi kaaraange yokk ci Touba kaaraange gën a manqué Touba lu tax ba léegi ñuy dégg ay ñaawteef ci biir Touba te su ko dégg lu ci mel ne agression kar nit nangu alalam kar nit toroxal fekk nit ci biir këram rey muy mbir mu tàmbalee bari ci biir Touba te li gën a jaaxal ñàkk sago ci bëgg réewam mooy amul solution jusqu'à présent ñaawteef boo dégg la plupart du am suivi sabotage la wala tolluwaayu jamono la lu tax ak li muy bari déggaguma ku ci yiy yàbbi muy waa dunya di waa laaxira maanaam kilifa yi naa ñoo war a wax anañu yor kaaraange réew mi balaga zeylu azuba waxinu arab la trop c'est trop français la waaye lu ëpp tuur waxinu wolof la ndax ñetti wax yooyu nga xam ne ñoo bokk mel ni prix du poussé waa Touba ci ñuy fajal seen bopp ndax mbir mi ngi bëgg a ëppi loxo di kar nit ñiy rey lu waay liggéey nga dogaale ko li lee taxoon ba genn góor gu bëri xorom tamata jàngati waxam ne woon daa mel ne léegi sàcc gën liggéey waaw jërëjëf boo reetaanee ba pare nga jàngat wax ji ndax golo di bay baabun di dundee xiyaasu na neel déedéet li lee tax góor gi waxee ni le ngir yàlla bu ñu war Serigne Touba al ananiya baaxut ci lenn baaxut ci kenn baaxut ci fenn rawatina dëkk bu mel ne Touba al ananiyatu mooy bopp sa bopp sama yoon nekku ci ndax ak si wut ci man xanaa dañoo fàtte wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa alquran la wala laa yuminu ahadukum xata yuhiba li axihi maa yuhiba li nafsi waxi Mustafa alayhi salaam la wala wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibu an yakunu maaka waxi maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbakke la boo bëggee ñu teg la fenn da ngay tegee fenn boo bëggee sa naqar di naqaru say nawle naqaroo ko kon ñiñ wax ne ñoo war di wax gën ta farataw tolluwaayu Touba doy na waar lool kaddu yu mujj yi di laaj ba tey ana ña rendi woon xale ci seen biir kër ana ka violé woon ba pare rey ana ña agressé woon placé ca ndindi ana ña demoon mbusoobe ca hôpital ba def fa ñaawteef yu rëy ya ana ña dajji woon placé ca mbar ya ndeysaan ana Murtada Mbàkke ba tey nii lil asaf sadid ngeen baal ma waaye samay wax mënta àgg ngir xol bu naqari mënuma bàyyi te santuma Touba ca kanam seen liggéey rafet na seeni jëf sell na yaakaar naa ne ku toq bëgg Serigne Touba nekk ci moom du leen noonoo bal da leen di safoo Touba jugal jàppoo bul mayete kenn mu ñëw ci sawet di ñaawal xanaa du ñuy góor ngeen di góor ceetaan mi ëpp na te xanaa xamoo ne dafa la gën a xam kër gu bëri xaj alhamdulillahi rabbil alamin